waaw barkalla macha allah kon yaakaar naa jëruñu si Abdourahmane li mu leer ci alxadim fa mu bàyyeekoo ak fi mu toll fi mu toll nii yaakaar naa leer na lépp kon xam naa dañuy dugg ci xew-xew bi nga xam ne suñu jàmbaar ja moo koy amal mu nekk Serigne Ahmadou Mbacké Kara Noreyni nga xam ne jàmbaar lool ci yoonu murid ñu bëree xam ko bis boobu nga xam ne moo koy waajal foofu ca Dakar mu nekk 31 décembre ku nekk xam na 31 décembre saa suñ ko tuddee rek xel yu bëri am nañ suñu màcc jëm ñu bëri ñoo ngi xalaat ay caaxaan ñaa ñoo ngi xalaat ay soirée ñaa ñoo ngi xalaat leneen moom mu def ko tuddi duppee ko sant Serigne Touba waaye woo ci mbokki taal bi yëpp yéen waa ahlu diwaanu Bamba fépp fii diwaanu Mbour nga nekk jëriñ dem naka ngeen koy waaje ak bis boobu tamit lan moo ko tax a jóg waaw bis boobu comme ni nga ko waxee rek mooy dafa fexe ba nga xamante ne maanaam 31 ñëpp xamoon nañ lii doon xew ndaw ñi baaxoo woon nañu maanaam ñoom di dem di caaxaan yi mu gis ni bés la boo xamante ne bés la bu am solo waaw ndax yaakaar naa ni 31 décembre muy bés boo xamante ne bés bu am solo boo xamante ne bu njëkkoon ndaw ñi suñu genre yeeg yëpp dañ daan dem di baali waaw nekk ci loo xamante ne yàlla gërëmu ko yonante bi gërëmu ko mu xool ni bés boobu kon bés la bu baax pour liggéeyal ci sëriñ bi waaw fexe ba ñooñu nga xamante ne tàggat na leen benn par benn mu fexe leen ba bés boobu bañ leen a bàyyi ndax iblis moom ci wàllu boppam mën na leen yóbbu ci ñu féeteer lu dem ca loo xamante ne day safaanook la sëriñ bi la liggéey gi waaw li ngir nag desal leen ci loolu mu fexe ba nga xamante ne dafay def approche société bi ñoom nañ daan mel bu njëkk bu ñuy dem ci soirée ya sol ay costume ndax baaxoo woon nañ nga xamante ne 31 décembre buy jeex ku si nekk da nga ut sa costume solu wanewu dem ci yoo xamante ne ay feu nangam ak nangam mu ne léegi costume yooyu noonu na ngeen doon sol laa bëgg ngeen sol ko ñun maase sant ci sëriñ Touba maase sant sëriñ Touba nag du lenn lu dul al imaanu diini wal islaamu wal ixsaan ndax sëriñ bi nekkul woon ci lenn lu dul lool sëriñ bi ci ñett yooyu rek la doon baagante maanaam muy diine ndax diine rek moo ko taxoon a jóg léegi nag mu fexe ba bés boobu nga xam ne dañ ci daan safaanu mu fexe ba dajale ñu ci ñu ciy sant Cheikh Ahmadou Bamba sant bu wér nga xam te ni day dem ba wartu woo xam te ne guddi gi daanaka jeex na yow booy ñibbi presque di dugg sa kër rek ñi ngay salaatu wala yooyu kon bés boobu noonu mu gàcceel ci iblis waaw am ñu bëri nag tàmbale ko see roy di ñii di jël 24 ñii di jël yeneen bés am ñeneen ñu xam ci bés boobu sax di ko organiser muy royteef bu baax ndax moom Cheikh Ahmadou Kara dafa di koo xamante ne sëriñ bi moo ko préparé maanaam jox ko mission mu am intelligence su xam jamono waaw ndax moom dafa xam jamono déggoo day wax ne man damaa xamee aasu trèfle ak aasu pik ndax ñi ngay jëflanteel boo fekkee ni ñoom fañ doon dem ak nañuy def ak nañuy dund ci seen intérêt xamoo ko doo leen mën a teg ci raay bi mu naxanteeg ñun nag ku ko gis nag maanaam da ngay foog ne dafa àdduna we te ku ko sori la waaw moom Cheikh Modou boo gis da ngay naan Cheikh Modou de ku bëgg àdduna la ak nee na man ku ma xam dëgg xam ne xajuma ci pantalon waaye dama xam ne ñi may dimbali bu ma leen nuruwul rek li ma bëgg ci ñoom du mën a nekk waaw fexe na ba tey jii daara ji nii yaakaar naa ni ñi ko samp ay ndaw lañ moom nekku fi waaye li mu tàggat ci ndaw ñooñu moo tax ndaw ñooñu tey ñu dem ba nga xam te ne tàggat googu may na leen ñu xam ne ñoom lenn képp lañu war a dund muy sëriñ bi waaw te duñ ko yemale ak dara te sëriñ bi lépp lu baax moo ko yeyoo lépp lu sell moo ko yoroo sëriñ bi ci lislaam gu leer nañ lay woote kon nag ñii fi nekk tey boo fi ñëwee rek di nga mën a gis ni ñii kat mandarga gi ma njëkk gis mooy fii bërëbu sëñ Touba la waaw bërëbu sëñ Touba la maanaam li mu nu bàyyil muy héritage tey muy bibliothèque bi di xasaayit yi maanaam ñii kat ñu ngi koy wormaal te am nañ ci yéene nag ndax dañoo am projet wu créer benn bibliothèque bu mag boo xam day jëm ci gëstu waaw képp koo xam te ne da ngay murit di jeune nekk ci dëkk bi ñu mën fee nekk di àndandoo di sottante xalaat di xalaat nan la ñuy participer ci société bi ba nga xam te ne jeunes yi nga xam ñu ngi féttéerlu di dem ci leneen
ñu fexe ba indi leen ci li nga xamante ne moom mooy doon tawféex bi ñuy am bi ñu sëriñ bi bëggal ci àdduna bëggal ñu ko ci àllaaxira ndax liñ bëgg dëggantaan njaay lenn képp moo ñu ko mën a may mooy tegu ci siraatal mustaqim ndax sëñ Ba nee na jàmm ki kay am mooy ki jaar ci yoonu njub liggéey bi daal loolu moo ko tax a jóg muy bés boobu nga xamante ne bés boo xamante ne bés bu am yërmande la sëriñ bi di ci woo ñëpp waaw di sax kenn ku si nekk nga ñëw fekk ko si ñu àndandoo santale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaw. tubaarkàlla mu nekk lu am solo loo xam ne foofu lañ ko waatee ci diwaanu Dakar mu nekk 31 décembre yaakaar naa dégg nañ kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci lu jëm ci liggéey bi mu nekk bis ba tamit yaakaar naa nekkul c'est la première fois yàgg nañ kaa def ay at tey tamit am solo gu mu am solo ak tamit dugg ci wàllum sëriñ ba jeex ci tàkk moo tax ay kilifa yu màgg fi diwaanu Sénégal ñu xam ne ñu teew ca lan nga mën a indi ci diggante yàgguwaayu liggéey bi ak taxaw gi nga xam ne sëriñ bi yàgg na kaa taxaw ak yenn ci kilifa yi nga xam ne daan nañ teew sa jotaay boobu ngir am solo gu mu am solo ndax bu fekkoon lu ñàkk fayda la wala loo xam ne nañu baal ci kàddu gi daanaka tax koo jëm fenn kon kilifa yi nga xam nañ leen ci yoonu murid duñ fa daal di teew. bi ci gën a yéeme mooy bi mu ko njëkk woote sëñ Saaliw moo yabal sëñ Saaliw Touré moo ca njëkk teew wax fa wax yu rëy yaakaar naa ni après ñii dinañ la partager vidéo yi wax ne sëriñ Saaliw si boppam moo waxal boppam ne moom bu mënoon a ñëw moom mooy ñëw mu ne ndax xool na la biir xool na la biti xam ne yow sa lépp sëriñ Touba la waaw sëñ Saaliw Touré vidéo yaa ngi fi ne ko xool na la biir xool na la biti ba pare ne ko sopp na la sopp boo xamante ne bëgg na la bëgg koo xamante ne amul yemukaay waaw te yaakaar nañ sëñ Saaliw Touré du séq jéego di dem foo xamante ne ay caaxaana fa am de waaw waaye dafa fekk maanaam ku nekk ak rek tool wala nañ li liggéeyloo Cheikh moo dañ ko liggéeyloo ci nitu àdduna yi léegi nag nitu àdduna yooyu noonu moom dafay fexe di def pexe sëñ Saaliw Touré sëñ Moustapha Saaliw mu baax mi nga xamante ne xaritu sëriñ bi la moom nee na ay jamono daan na yedd sëriñ bi waaye sëñ Touba moo ko wax bul ko yedd doxin bi mu yor maa koy doxloo wee noonu waaw ngir mu mën a jëflanteeg nitu àdduna yi ba boobu sax suñ jëwriñ bi mu ko doon laabiré dafa yëkkati parfum boo xamante ne dafa amoon màndargawu kii ne ko ne joxal ma ko moom lu mu leen wax rek na ngeen bu leen ci sikki sakk ànd leen ceeg moom lu mu def ku tedd ki la waaw muy koo xamante ne kilifa yu mag yi fonk nañ ko yaakaar naa ni ginnaaw sëñ Saaliw Touré kilifa yu mag yu bëri ñëw na ay sëñ Bass Abdou Khadre rek kilifa yu bëri ba pare moom tëju ko kilifa yoo xamante ne sax duñu ay murit ak yooyu yëpp ñëw nañ ndax lislaam la sëñ Tuubaa wootee lislaam la xatalu ko dafa yàqale mu yaatu ndax yaatu sëriñ bi moo tax tey di wér di murit nga xool wér di la ko am day fédéré lépp da nga siy gis kiiwu saasal yi xaadriya ak lépp ndax sëriñ bi moom dafa doonoon ki nga xamante ne sunu borom da ko indi woon muy gàngunaayu islaam ngir dimbali lislaam léegi nag sëriñ bi nag moom bés boobu di ci woo ñëpp ñoo xamante ne képp koo xamante ne maanaam tey da ngay jullit sëñ Tuubaa nee na du sa noonu waaw du sa noonu waaw woo ci ñëpp nag sans distinction moom sax moom nekkul ci ay demaleek fekkale kii lii la gëm ak kee lee la gëm woo leen ñëpp waaw ba ci ki nga xamante ne sax du jullit woo leen ko ndax ñun moom moo njëkk def ci ñun loo xamante ne bés bi ñu ko njëkkee def abbé bi mag bu Dakar bi dafa dugg ci biir armeel yi di yuuxu jërëjëfi sëñ Touba ndax dañoo jóg dem defari ci seen armeel yi mu doon affaire bu leen dépassé te ñoom waxuñu leen ko de dañoo jékki-jékki rek yëg ni waa taalibi Cheikh Modou Kara ña ngay defar armeel ya affaire ba yéem leen nag waaw abbé ba ñëw tàmbale maanaam mu wone fa diplomatie boo xamante ne ak sëriñ bi mu daaraam waaw ndax sëriñ Touba ñëpp la bëgg dimbali waaw ku tedd dafa bëgg ñëpp dem àjjana waaw te ku si nekk ak fa mu lay jaar léegi nag moom ku tedd ki baaxe ko xam-xam gi ak souplesse bi moo tax boo ko déggee muy wax ak ña muy waxal foo mu dulee la muy wax pour ñoom ñu mën koo dégg waaye moom ku ko xam dëggantaan ñoo ci fief secrétam ku radical la waaw caaxaanewul dara yi sëriñ bi waaw moomatul dara bëggatul dara dematul di dara boo déggee taalifa mi mu ngi wax ne sama lépp weccoo naa la ko waaw nday bàyyi xoolal jël naa sama bopp tëj sama bopp kaso ñu may buruxal aslaax waaw yii nit ñi di foog ni moom moo bakkane moom daf koo jël toroxal ko
ne man yii dund ma ko maa ngi dund kenn ket tey day ñëw ci bërëb boo xamante ne tey dafay woote loo xamante ne bi suñu yaay booy bi di génnee livre am bi muy yaa soxna jotaay bi maanaam boo dugg see nii si kaw da ngay gis dafa xaw a zaare nii waaye daa ñëw soppi ko ab màggal wax leen seen jotaay yi ngeen nekk nii maanaam tey jii tey di wax dédicace ak yooyu noonu man dama koy jël ñu sante ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom la fexe ba rinseere ko dugal ko ci fépp te loolu yaakaar naa ne bis bu wasaaroo ba daj ci réew mi ba ñëpp xam ne sëriñ bi képp mooy sauveur bi ba ñëpp comprendre ko noonu wallaahi léegi ñu génn ci jafe-jafe yi ñu nekk Sëñ Tuubaa moo yor sauvetage u àdduna yor sauvetage àllaaxira moom daal loolu moom mooy liggéey gi nga xamante ne moom lay doxal woo na ci ku ne kilifa gu nekk mënuma cité ñëpp nag waaw bu ñu si cité tàmbale ba sëñ Saliou Touré nga xam nga ndax sëñ Saliou Touré dayoom ak taxawaayam ak kaka yabal ndax ndaw mu nekk darajay kala yabal ngay yor te boobu sëriñ Saliou Mbacke mi ko yëkkati téere bi jox moo ko yónni mu wax fa wax yu rëy vidéo yaa ngi fi di archive yu leer nañ kilifa àdduna yi tamit ñoom tamit ñëw nañ fa te ndax suñu borom sëriñ bi dafa mës a fonk autorité waaw bu ñu wax ne kii autorité la nii maanaam nii la mel duñ ko kii waaye cër gi mu yor suñu borom ak ko jox jay bu ko yàlla jay da nga ko koy delloo rek waaw moom day rafetal ak ñëpp waaw ni sëñ Abdou Khadr Mbacke mu baax mi doon wax ne dee leen mu daaranteeg nitu àdduna yi leen naxanteeg ñoom moom naxante googu da ci mës a nekk waaye ku si nekk dana naxanteeg yow ba wax la ne la fexeel ba mbirub sëriñ bi dugg ci biir kii bi loolu daal mooy kii bi tubaarkàlla mu nekk kàddu yu am solo leer na lu jëm ci aju ci 31 décembre boobu nga xam ne sëriñ Ahmadou Mbacke Kara Mbacke Noreyni moo ngi koy amal foofa ca diwaanu Dakar yaakaar na kon képp koo xamante ni bëgg nga lu ci leer tamit kàddu yi sëriñ Abdourahmane yëkkati boo ko teewloo da nga xam ne kàddu yu wér la tey tamit lépp luñ ci wax tamit indi na ci ay dalaa'il maanaam ay firnde yu leer naan yoo xam ne da lay wóor ne lii kat moom la sëriñ bi wootee kon nañu xam ne ki nga xam ne moo nekk jàmbaar ji mu nekk sëriñ Ahmadou Mbacke Noreyni Kara Mbacke Noreyni nekkul ci loolu ci kenn la Sëriñ Tuubaa te kenn Sëriñ Tuubaa mag ñi fi jiitu woon ci loolu la nekkoon ba am lañ ci am kon képp koo xam ne si nekk maam yaa ngi ci àdduna di dund da nga jàppal ni foo mën di nekk tamit xamal ci moomeelu sëriñ bi ci ngay dox ndax man la kani dunya uxra samadu li mu koy wax bari na lool Sëriñ Abdourahmane kon xam naa yaakaar naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu xanaa nga wax sa kàddu gu mujj ak mbokki taal bi nga xam ànd nga ak ñoom liggéey bi ngir waajal 31 décembre boobu noonu. kon daal di am mbégte gu rëy ci seen teewaay yéen tam di leen jaajëfal ndax liggéey bi ngeen di def nii yàlla na ko sëriñ bi barkeel waaw ba ngeen bokk ci site ak wala télévision yi nga xamante ne local yi ba dem ba nga xamante ne day dem ba génn doon national ba international ñu leen di dégg fépp ndax li ngeen di def nii yaakaar naa ne lu ko gën a rëy amul te lépp xam ci sëriñ bi rek ngeen koy sotti sëriñ bi nag moom mën na boppam xam na waayam ak nu muy jëflanteek moom yàlla na leen yëkkati ba kawel leen tamit di jaajëfal mbokku taalibe yi nga xamante ne tey maanaam bu ñu kiwee jaare ko ci Seydina waaw ak ñoom seer ak yooyu noonu ñoom nga xamante ne ay ndaw lañ waaye ñu teel a dogu waaw gëm sëriñ bi fii boo leen fi ñëwee li fi nekk ñëpp ñoom ñoo ko taxawee waaw ñun sax yenn saay dañuy duñ fi faral di nekk waaw mais ñoom boo ñëwee rek da nga xam ñoom comprendre nañ waaw te loolu rek ay solo si waaw ay ndaw ñu teel a jublu ci lu baax waaw sëriñ bi loolu rek la bëggoon ndax ndaw ñi bu ñu baaxee société baax ndaw ñi bu ñu jubee société jub te loolu la bëgg boo demee ci suuf yaa ngi fay fekk ña ngay jàngale di jéem a gindeeku ci li sëriñ bi bëgg ñëwuñu fi rek dajaloo ngir ay xumb-xumb boo ñëwee nag suñu yëngu ci biti da ngay jàpp ni ñii ak ñoo kii waaye ci stratégie dof boobu lañ ñu jaar ba fekk ba kii na te sëñ bi daf ñu doon wax ne finalité bi moom mooy ni Hizbut Tarqiyyah mel te fi yaakaar naa ne boo fi ñëwee yaakaar naa ne da ngay gis ni li fi mandarga bi mooy bindub sëñ Tuubaa yi kon ñii ñi ngi jër bindub sëñ Tuubaa yi di jéem a fexe di jéem a xam li sëriñ bi wax ci téere xam-xam yeeg lépp ngir mën a téye suñu diine ndax tey li sëriñ Muntaxa mu baax mi di wax yàlla na fi yàgg te ànd ak wér su doon sama sago da ngeen di dem gëstu ji ba gindeeku waaw da lay tax nga gën a dëgër ndax boo gëstuwul rek jamono li lay këf day bari looloo waral tamit sëriñ bi ci biir loolu jamono bu nekk mu ngi ñuy jox ay taalif yoo xam te ne da lay gën a gëmloo sëriñ bi nga gën a xam ni ku tedd ki kenn waru ko yemale ak dara kenn waru ko maanaam mbiram caaxaane waaw ndax sacrifice bu ñu def tey bu dul woon sacrifice boobu ñun ñi tey duñ tàbbi ci lii waaw ndax dafa yàqale mu yaatu
indil nu lislaam gu leer ku ñod lislaam bi sëriñ bi di indi moo ko gën leer ndax moo xàll àll bi leeral yoon bi yombal lépp ba tey jàmm ji ñu am ñu mën koo am ñun nag buñ ko comprendre xam ne mooy suñu héros national héros moom bu ñu wax benn héros bu dul Cheikhul Khadim mooy le plus grand héros bu Sénégal musta am te Afrique mus ko am te àdduna musu ko indi mu raw ñëpp ci diine kon nag kooku moom mooy ki nga xam te ne moom lañ war a baax kon di wax ni am nañ mbégte lool ci ñëw bi ngeen fi ñëw yàlla na leen suñu borom fay ci barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Abdourahmane ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko kon lii la leen indiwoon ndaxte dañu amoon ndaje seet woon waa diwaanu Bamba fépp alxadim ya fii ci diwaanu Mbour ñu àndoon ñoom liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi waaye wàccaay yi nga xam ne ñoo ngi ko nar a amal foofa ca diwaanu Dakar 31 décembre kon na ko ñëpp wàcc murit tijaan xaadir laayeen bàyyiwuñu kenn képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah na nga xam ne sëriñ bi moo ngi la ci woo ci liggéey boobu nag liggéeyal islam la ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa la waaye liggéeyal yonent bi képp la kon foofu la ñu wàccee suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu جعلني أسنى خديم